asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci coowu jakarta yi ci réew mi, waaye bala ñoo dem ci loolu ñu dellu si ci suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ak suñuy soppe. waxoon naa ko fi bu yàgg ne leen ku ci gis vidéo bu ñuy taf sama photo rawatina def ca croix, soo bëggee noppal sa bopp bul ko xool. boo ko xoolee lu la ca metti da ngay muñ, ndax man mi nga xam ni maay ndeyu mbilli ji ñu may tudd di ma tontu, ba ma bàyyee xaar yar ak teggin gu jëm ci man ci ñi gën a bari ci sénégalais yi booba yàgg na, rawatina nag ndaw ñi. ndax réew a ngi nii moo xam ni mii kat respect amu fi. liñ lay waggare may lëb cër ñett dong la. dangay yoros tuut ñu yaakaar ko, li feeg ñu ngi koy yaakaar daañ la raay, daañ la tàpp-tàppal, daañu la may jàmm. bés bu ñu ko yaakaaratul cër ba jeex na. bi ci topp mooy dangay yor doole te violent, luñ la jaay nga jënd ko. doole ju bare ngay yor nag, ku la jaay réewal ni nga dem ak moom ba mu jeex dañ la may jàmm. wala nga yor ndompa tànk mën leen a dij ci bërëb seeni mbokk di yéeg a ko wàcc. ñett yooyu dong la ñuy respecté nit ci Sénégal gi. waaye respecté la parce que da ngay mag, respecté la tax da ngay lii wala laa, déedéet amatul. kon ku koy xaar doo nit. man ba génn naa ci loolu bu yàgg-yàgg. te it nag gis naa ay nit ñoo xam ne ñii yàllaa xam ki gën. waaye yaakaar naa ne gënuma leen a yey ci respect ak waggar, te ñu ngi leen di yàq lu mel na xeme ci biir réew mi. te lan am na ci ñoo xam ne sax fekkewuñu, yëguñu, tinuñu, defuñu, waxuñu, dund nañu seenu dund gu rafet ba jóge fi. te teewul ay nit a ngi leen di teg baatu ginnaaw yoo xam ne weñ wu ci tag dee. kon man du réew mu may xaarati ma tudd nit mu am droit nag tontu ma ba pare man ma ne duma tontu di xaar yi tamit mu wax ma lu neex. déedéet, li ma amal solo, li ma yitteel mooy li ma bëgg a wax maa ngi koy wax, di ko waxee ci dëgg ak jub ak ragal yàlla. réew moo xam ne ñi waxatuma la xale yi, waaye mag ñi sax dañuy saagante. théâtre yi, xool leen théâtre yi léegi ni ñuy banaliser saaga yépp nag. théâtre série yi ngeen di seen yépp benn bu ci am benn séquence wala benn épisode boo xam ne bii saaga amu ci. ñuy saagante na tulleeg màlle ni ko wala fi di waxee. boo duggee ci réseaux sociaux yi waxaalewuma ko, di ñoriku di saaga. am ñoo xam ni sax saagawuñu kenn, waaye seen làmmiñ moo tàmm saaga, ñuy waxante lu bon. kon bu mag ñi gàllee waxuma waxu gune yi. man nag alhamdulilah rabbil alamin samay doom de duñu saaga kenn, duñu manqué sax nit respect, waxuma la di àgg ak yow foofu. samay doom, kon loolu fierté la ci man. man bu ma doomu jàmbur saaga, samay doom duñu saaga doomu jàmbur. ay doomu jàmbur bu ma manqué de respect, samay doom duñu manqué de respect kenn ci àddina. koo xam ni kii nag tudd naa la, danga am loo wax wala nga def ko ci réew mi, ma jàpp ne wër naa caa dugal sama grain de sel, parce que dañoo bokk réew mi. soo jàppee ne dama laa offensé wala la ma wax neexu la, amul benn problème, ubbil naa la bunt yi. man immunisé naa bu yàgg ba may soog a tàmbali vidéo yi am na fukki at ci ginnaaw. daan naa lire commentaire sax mu metti ma wala léegi dara safatuma ci, parce que am na ñoo xam ni buñ la saagaa da ngay yokk daraja. buñ la saagaa sa tuyaaba ci liggéey bi ñu nekk di ko def dafay yokk.
kon pas de concession bu ma kenn wax naan sa bijjaaw bi laa rus ak sa dina déedéet waxal lu la neex li ci des suñu borom moo koy atte jakarta yi nag li ñu ciy wax moom mooy dafa mel na kon président de la république ak ay jëwriñam rawatina premier ministre dañoo décider ni dañuy def jubbanti mën na am kon dañoo tàmbalee ci jakarta yi parce que ñoo xam nu seen programme tëddee muy suñuy doom suñuy jarbaat suñuy sët sax ngi ci biir benn phénomène ñëw su ma juumul Kaolack la jëkk tàmbalee de booba ay moto si moo daan am ay moto si ginnaaw ba muy law di law ba yàlla dogal mu lëmbe réew mi ndakaaru gi dañ ko fi doon bañ fu mu jaar ba dugg xawma dëkk boo dem ña nga fa d'accord naa ci ni bépp waruwaay boo xam ne bii nit da koy yor di tegu ci kaw tëli bi war nañ ko immatriculer utal ko màndarga moo xam ne mii lu ca xew dees na ko mën a topp utal ko itam ay document assurance ak ya ca aju yépp assurance ak ya ca aju nga xam ne buñ ko arrêté tey jii sax dana wàññi xëy na càccum moto waaye loolu beneen wax la mu sàmmoonte moom itam ak li nga xam ne moom la dawal moto nangu muy takk casque di sol ay dàll yu baax waaye nag loolu wër te doon kaay leen ngeen di def transport di circuler di ci yàpp benn wala beneen ñaari nit di daw di liggéey parce que man li ma gëm mooy lu légalul su dee nag da ngeen a dem ci yoon fexe ba def loi bu saxal pardon ni jakarta yi mën nañoo yab ni transport su boobaa ma xam ni kon d'accord ngeen ne jakarta mën na yab mi ngi mel ne jigéen joo xam ne ji li mu yor ci plaatam matul 200 dem ca marché ba lal ko di jaay nga fekk ko fa yow juuti bi ne ko daggal ticket 100 francs ndaw soo su ngay def loolu dafay jàpp ne am na droit nekk ci li muy nekk kon jakarta yi ku leen ne kaay leen régulariser mooy kaay leen légaliser te légaliser bi moo waroon a jiitu ndax nag jakarta yi il faut que ñu xool li ci nekk man Louga laa dëkk hôpital ba dama fay dem am njaboot gu nekk ca hôpital ba néew na wallahi li may wax suñu borom doy na ma ci seede te xam ngeen ci dara bés boo dugg ci hôpital bi te gis fekke woo jakarta bu damm nit wala mu rey nit wala mu patt nit wala mu teggi deru boppam bés bu ne noonu la ñu nekkee ñi ngi rey nit ñi suñ doon rey seen bopp wala ñuy damm sax musiba la parce que ay doom lañ mais yéen ko ci boole di rey ay nit di damm ay nit am na koo xam ne veloom la xëy suba di liggéey yor veloom di dawal xale bu jakarta fekk ko fa yenu ko kooku borom kër la goo xam ne dafa yoroon këram fekk nañu nit ci buntu këram mu toog piliyaanam ñu yenu ko ak kaa yu bare waxuma laak nag foqati këf téléphone nit foqati saagu nit dindi périgu jigéen ci boppam nga xam ni moto bi ngay dawal périg bi ci bopp bi ñàkkul épingle na ko danga koy gaañ seddoo loolu sa yoon nekku ca vol de bétail nag moom waxaalewu ma ko chanvre indien bi nag tulleeg màlle li may wax firnde laa ci am parce que dama gis ñu koy def man indiscipline bi nag moom waxaalewu ma ko dañ lay doubler droite boo leen xawee jege ñu saaga la mais réew dafa war a mel nii kon loolu lañu waroon a lijjanti ba noppi man d'accord naa ci nag ñu dindi ko parce que jakarta bi ñu ñëw ci beneen niveau yow mi jënd jakarta jox ko nit pour liggéey en tout cas xaw ma fan mais Louga moom 2000 francs nga koy laaj 2000 francs moto bi nga jëndee ko 400 000 mu lay génneel 2000 francs et encore dimanche du liggéey kon 60 000 francs par mois la
60 000 francs il faut au moins 7 mois pour mu amortir ko génneel la xaalisu jakarta bi laa wax de génnee xaalisam laa wax mu soog a ñëw te balay àgg ci 7 mois yi machine ba tas kon est-ce que loolu liggéey la ki ci nekk di siiru kazalika naka noonu 2000 la cay am 2000 francs dafa yor xale bu góor kañ lay xalaat takk jabar ci loolu mën na ci dimbali yaayam xëy na ak papaam réew mi dafa tas liggéey moo amul kon wet googu du ñu am problème ci di nangu xale bi di rayante mais loolu du métier am réew ku am jeunesse da ngay fexe ñu am activité yu am njëriñ durable mais jakarta du liggéey ki ko moom bés bu yàqoo moom ndóol nga te mécanicien bi moom lu mu gàtt-gàtt mën a xëy dem jéem a taaba gis ko mu réparel maçon bi noonu menuisier bi noonu boo ko amul nga daaj say bank dem jëndi bant léegi daaj say bant gàlloo ko génn ci mbedd mi mais jakarta boo gaaree amatoo bu paanee amatoo bu yàqoo amatoo kon réew mi dafa war a xalaat ay métiers d'avenir xale yi ñu verser leen ci leneen kon loolu la ñuy wax ay mesures d'accompagnement ñu xalaat leen fi jëlee dëgg la xalaat leen fi jëlee parce que jakarta du avenir ci réew moo xam ne mi dafa bëgg a émerger c'est pas un bon avenir il faut que ñu xalaat nu ñu leen reverser ci leneen état ñoo ma gën a xam fuuf yan solution yan piste de solution la ñu war a teg ci kanam togg projet ba mu ñor xool yi ci aju yépp ci ay risques dégg naa Amadou Ba muy wax ne am na xale yoo xam ne mënuñu régulariser te li ko indi mooy lan kaw ga nga jugee ngeen baal ma baat bi c'est pas péjoratif du stigmatiser kenn itam amoo kayit juddu amuloo carte d'identité kon nooy amee permis kooku di beneen problème boo xam ni après lañ ko diagnostiqué Amadou Ba laa dégg mu koy wax te pourtant loolu ci ñàkk togg gi la dañ ko waroon togg ba mu ñor xom xool yi ci aju yépp ci ay risques dégg naa ñu ngi commencé di leen jàpp ak nangam mais bu dee jàppale rek kay li ñu fi war a jàpp du jeex li ñu war a jàpp ci réew mi du jeex du xaaj su fekkee ne 3J la jubal jubbanti daan d'accord naa ci waaye dañ koy yóbbu fu ne kon dañ koy yóbbu fu ne voie publique bi mbedd mi boo génnee li fi nekk ci ay irrégularité kenn dafa xam nu mu toll dëgg la munoo xëy defar lépp benn domaine ngay dem ba ca des waaye nag irrégularité pour irrégularité jubal jubbanti bii moo ci gën a tuuti pour man sinon loolu ñu wolof di wax naan wate tabaxas boor rek lay doon cas bu ci nekk buñ koy étudier rek nañ ko étudier ba togg ko ay experts ne ci réew mi ay boroom xam-xama fi ne ngeen dugg ci population yi ci seen bopp li ñuy dund loola lañ cey dund ngeen xam réalité yi ca biir kër ya ñu xool ko ba xam ne lii lu mën a nekk la ñu xool nan la ñuy régulariser ci yombal gi aussi parce que lii ngeen xam ne moo aju ci gemalto beeg yooyu xam ngeen yu doy waarañ ci biir mooy permis de conduire bi marché yi fa mu jaaroon ak ci jamonoy Macky Sall ñu jël ko jox ko ay jàmbur yoo xam ni doonuñu dara ci réew mi ay lan plaque d'immatriculation nga xam ni buntu service de mine boo mës a taxaw am na fa ko fay defar plaque d'immatriculation ñu xëy suba jël marché boobu jox ko koo xam ni du doomu réew mi sax loolu danañ ci dellu si Gemalto ak Thales danañ ko gën a xóotal mos nañ ci waxtaan sax kon bu ñu dikkee bëgg a lijjanti loolu war gaynde yaa ngi fi mais war gaynde kenn waru ko supprimer parce que dafa war a am moom itam mesure d'accompagnement parce que dégg naa ñu koy wax naan bu ñu jógee ci loolu lañ jëm mais ban gare routière ngay dugg fekk fa taxi 7 places bu baax wala Ford bu baax ban au moins yi ci tane mooy Ford yi def horaire fi mu ne nii ñoo ci tane am na mesure yoo xam ne ku koy jël c'est impopulaire baaxul c'est mal réfléchi kon il faut que ñuy xool yan mesure la ñuy jël pour di saafara affaire permis bii ñuy wax ci xale yi ba ñu ma ko am réew ku fi ne da ngay régulier waaye nañ ko def ndànk ak xale yi naxanteeg ñoom teg leen ci yoon encadré leen
mais ba ñu fexe nag créer yeneen projet yu ko gën àll baa ngi ni ne yàmbalang diggante Diamniadio ba Fuuta ba Tamba foo dem ay suufa fa ne mais agro élevage mooy soqali réew ñu jël gune yi yóbbu leen fa def ko sax s'il le faut ay camp yoo xam dañ fay jàngale civisme ak leneen am na sama grand frère boo xam ne bi tabaarakallaahu li mu def ci état ëpp na 40 ans démb la ñuy waxtaan mu naan ma dangaa liir li ma bindoon effectivement xel yu rafet yëpp ay ànd mais foofu la ñuy yóbbu ndaw ñi wutal leen ay métiers avenir wutal leen lu garanti lu ñu mën a yore seen bopp mën ci takki jabar mën ci sampi kër mais moto bi ñuy bëgg a régulariser mais musiba la parce que dañuy nangu ne kon chômage bi amuñ ci pexe déedéet mën nañ ci am beneen pexe bu gën bii War Gaynde solution la boo duggee gare routière coxeur yi di la fonto chauffeur yi di la fonto buñ la yabee yàkkal la ci àll bi te amoo foo ko jooyee oto yi baaxul amul sécurité War Gaynde yi ñoo tane kon buñ nañ leen régulariser ku bëgg a dem gare routière dem fa ku bëgg a dem ci War Gaynde yi jëm ca mais amuñu di ko tere parce que loolu réew warut a doxe noonu citoyen bi dafa war a am droit am choix seet la ko gënal mu dem ca gare routière yi baaxul li may wax man Louga laa dëkk samay mbokk yépp ay chauffeur lañu ñi 7 places ñi lañu ñi lee mais li fi nekk kenn xamul lu mu doon kon il faut que ñuy bàyyi xel ci mbir mi di ci réfléchirandoo ak askan wi xawma lu ngeen koy defee kooku yéen a ko xam seen xam-xam la te it yaakaar naa ni nguur ngeen yor xam ngeen yéen a ma ko gën a maîtriser waaye mbir mi daal yaakaar naa ni pour cette fois-ci dafa mel na dese naa ñor te it mën naa indi problème itam nag mën naa indi yeneeni problème parce que échéance yi ñu leen jox diir bi gàtt na ak yeneen te ragal naa ne buñ dawee ci kanam loolu dana feeñ mën nañ ci wax nag fii ba déwén te duñ fi jóg du ñàkk danañ ci dellu siwaat ci yeneen anam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.